بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه motax mas naa dégg ci sama benn magu daara di lépp ci man sax mën naa ko wax muy Cheikh Diop Njóoba Cheikh Diop doomu Serigne Diop yàlla daf ko mayoon xel tabarkalla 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 te it lu ne mu dégg ko ci mag ma di ci faral di waxtaan ak moom am naa ci moom njariñ yu ma xamul sax na mu toll ba benn bés nag ma dégg ci moom mu wax ni ñetti nit wax nañ ni ñoo dàq tontu ci àdduna Serigne Babacar Sy Serigne Tidiane Sy ak Serigne Muniru ma ni ko ak yow mu ni ma déet bu ma ci boole ma ni ko akay man xam naa loolu yàlla dogal at yi yépp bi muy laata faatu waxtu wu nekk dama koy faral di gis ci géntu yoor yoor su ko defee na ma daan dimbalee boobu waxtaan moom lay continuer toujours ci gént gi kat mais toujours fi ñuy joxante rendez-vous mooy kër soxna sukkay na li maam sukkay na lan ko daan wooye ndax sunu maam la mais daal tegle naa ay at di ko gis ba ci bu mujj bi ma ñëw am ku ma ne ah tey de danga xaw naa ji ma ni ko déedéet ab fajara ngee soog a jot ci gént gi kat ma ne ko ndégal ma seet ba xam Cheikh a ngee ñëw walla ñëwul ma génn nag seen ko muy dem ba tolloo kër góor gi Ibrahima Gueye góor gi Ibrahima Gueye ku bëggoon alquran la ma seen ko muy dem nag ma ne ah duma ko déranger na bàyyi comme tey daal tardé naa ko mais ci ëllëg sa lañ ko tàggee yàlla xam na ko waaye ku yéeme woon la ci xam kër gi waaw ku yéeme woon la ci xam kër gi fan yële nag ñuy werante ci benn jigéenam ndax Serigne Njóoba dafa am benn doom bu jigéen bu ñuy wax Sadiye Diop te sol waaw même mbedd mi nag du ci am solo waaw mbedd mi du ci am solo loolu mooy li nga xam ni moo xew la tabarkalla loolu la yàlla dogal mu mel ni kon jamono yàlla ak sunu kilifa tax na du nu mën a jommal
mënul nekk ndax itam wax dëgg yàlla bare na doole moom jamono waaye am na ñu ko ëpp doole waaw am na ñoo xam ni ñoo ko ëpp doole su ko defee bu dee jamono bu demee nii nga xam ni tabarkalla njaboot yaa ngi nekk biti réew ñenn ñaa ngi nekk ci biir réew tabarkalla ñi ci biti réew bu waxtu wu mel ni jotee ñu ñëw ñi fi nekk itam te seen jàmbaar àgg ci ñu bëgg a dem biti réew itam taxaw temm ci lu mel noonu yooyu yépp kóolute rekk ko war a lal parce que jàmbaar dafa wóolu waaw jàmbaar dafa wóolu jàmbaar bu wóoluwul àdduna tukki waaw su ko defee nag yu ci bare ñu di ko biiral te bañ koo biteel waaw yu bare ñu di ko biiral ndax ci la ñuy amee kàttan dëgg waaye buñ ko biteelee ba mu ëpp dafa am lu mu jur lu ci nekk rekk nga def at tariqa al wasat waaw xam foo caa yem xam naka nga ko defe waaye du tee nag sa yitte bu mu am limite surtout boo amee kilifa bu kenn amul war nga fexe ba sa yitte bañ a am limite waaw te Serigne Jóoba daf daan wax ni ñett dama leen di mere bu ma déggee ndaw lu giñee Maodo dama koy mere ndax Serigne Babacar waaw mu ni bu ma gisee taalibe bu ñàkk fayda ba moroomu taalibeem def ko taalibe dama koy mere ndax ñàkk faydaam waaw nee na bu ma gisee njaboot bu yéenewul kilifaam ndam dama koy mere waaw ndax bonam waaw Serigne Jóoba moo ko daan wax waaw tabarkalla góor gu yàlla defaloon fatxu la mu mel ni kon nag ñoom ñi ñu fi bàyyil rekk ci la ñuy wéy ndax loolu rekk mooy njëriñ bi fan yi rekk ngi ciy waxtaanu tabarkalla xale yi jàmbaar lañu waaw te def ci am sët yu nga xam ni dañu xaw ñeme tuuti lu leen jaaxal rekk buñ ñëwee wax ko ci digg ba te loolu lu am njëriñ la ca temps yële am na ku ci ñëw seet si ma ni ma dama la doon laaj si maam Alaaji Malik ñaata nit la jàngal ma ni ko ñeent mu ni ma ñeenti kese ma ni ko ñeent laa ci xam di yi ci des xaw ma leen te looloo fi ne ku nekk ak sa sëriñ wax dëgg yàlla ma ni ko ñeent rekk laa ci xam jeex na yi ci des xaw ma leen comme xaw ma leen nag duma leen lim waaw mu ni ma ndax am nga ay xarit ma ni ko xarit de yombul waaye am na ñu ma miin mu ni ma ñaata lañu ma ni ko jëlal sa kurus
ba di leen lim ma ni ko ndax ñëpp tabarkalla tabarkalla waaw noonu la toll ma ni ko ñëpp tabarkalla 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 loolu mooy li ci nekk bu ko defee nag ñu di ci bàyyi xel waaw ñu di ci bàyyi xel wa tabarakallahu ahsanul xaaliqin ah façon bi ngeen di jëfante ak ñun xam nañu ka ko moom ma nga ca bër sax tabarkalla waaye ah tabarkalla noo ko toogal ci seen kanam waaw bu wóor boo xam ne benn tappale nekku ci waaw benn tappale nekku ci waaw yàlla xam na ko Serigne Babacar Sy waaw maa ko toogal ci seen kanam benn tappale nekku ci te ña xam ne ñépp nangu nañu ko ña xam ne ñépp nangu nañu ko tabarkalla tabarkalla fii réewuma ak sama turandoo yaatal na ma ci tabarkalla xam ngeen ko sax loolu xam ngeen ko waaw moom fii réewuma ak moom yaatal na ma ci tabarkalla ba maa ngi sant sama borom di ko sant di ñaan ci barke mi lépp luy leer rek mu baawaan ko ci seen kaw baawaan ko ci sunu kaw tabarkalla waaw su ko defee nag Serigne ñaata waxtu nga am foofu borom laaj bi lii yonent bi tudd na ko waaye joxewu ci détail tudd na ko wante joxewu ci détail te aayul am na baat yoo xam ne aayul ñu traité ko parce que ca la ñu toll ak coow li bu fekkee dañ ko delloo ci aada ñoo xam ne ci aada lañ ko delloo bu fekkee dañ ko delloo ci wax bu yonent bi wax ñu delloo ko ci te moo di jongal góor sunna sunu maam Ibrahim la ah sunna sunu maam Ibrahim la waaye at yi yépp ñu ngi soow ni bu ci jigéen ñi bokk ak itam ndax yonent bi wax na ci walla waxu ci yonent bi wax na ci wante wax bi mu ci wax waxul ni dagan na waxul ni xaram na moom daal na mu waxe xam naa ni mën nañ ko interpréter
shahid allah wante it ku ko miinul miinu ko ñu jàmmal leen ci boobu walla mais moom daal la mu ci tudd mooy mën na nekk teraanga jigéen waaye ci charte la wax charte ba nag boo ko seetloo ñetti yëf daf ci aju mooy ki koy def kana spécialiste la walla doo spécialiste instrument bi ñu koy defee ban la ndax dana gaañe walla du gaañ bi ci des nag mooy coppatil lañ la wax wante yooyu bala nga koo dajale coono dana bare donc buñ ko xase aada ju mu tëralul dafa am ñoo xam ne dañu yabu ci moom lu mu doon rekk ñu ni jullit yi la te fekk du noonu moom lim ci wax bu wóor la bu tegginu la bu mat a wattandiku la te bari na lu ñu ko weddil ba jamono joxaat ko dëgg waaye nag itam doo tëb rekk xaañ ca digg ba loolu kenn du ko def moom daal makrumatun la wax li nisa loolu rekk la ci wax soo bëggee nga def soo bëggul kay nga bàyyi ndegem góor ñi ay paaxe ngi ci xamuloon li ñuy tuddee paaxe du jeex ci góor ñi ci waxi walla paaxe mooy ku ñemewul a jong am na ci wante itam tubaab yi bind nañu bërki démb ni gis nañ ni dina faj te man gis naa tubaab wóllëre sama wóllëre bërki démb rekk mu jong kon nag yonent bi bare na lu ñu koy critiquer lislaam a mel nii lislaam a mel na te fekk demewul noonu yiñ ko critiquer yépp lu mu ci wax rekk lu leer la du ci engagé kooku noonu rekk la bi ci des mooy ki wax affaireu gént ndax nit mën na compter ci gént gis nga Serigne Babacar Sy wax na ci benn xasidaam ni janeer tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat janeer nee na tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat janeer moom la ñu tuddee alxayaal dana dundal tepp la boo xam ne dana dundal xalaat janeer nit ku ne nu kattanu janeeram toll xalaatam mën na toll noonu wante ku amul janeer du am xalaat mi ngi tudd alxayaal
am na itam lu tudd ak tayf malaan mu woyof la di la muural sa yóor pour nga nelaw di la muural sa yóor pour nga nelaw moom loo gis bu la sàngee ba noppi moom la ñoo tudde gént dëgg-dëgg parce que gént xulum ak gént ruya bokkuñu ndax dañu wax ni gént daggit la ci waxyu bu fekkee ni ruya la waaye bu fekkee xulum la gént nii rekk kese kese ñenn ñi dañuy reer lu ëpp waaw bu ko defee gént ay gaynde di leen dàq yu kenn xamul fekk reer bi la waaw loolu moo tax yonent bi ni di leen reere lu woyof te itam ngeen di dox ñetti tànk soog a tëdd waaw lu ko moy te wax nañu ni yàpp nga lekk ko war nga ko ormaale fukki waxtu ak benn soog a teg leneen ci moom bu dee yàpp nag war nga ko ormaale fukki waxtu ak ñaar soog a teg leneen ci moom waaw ki lekk yàpp léegi nag dal di tëdd léegi ni dafay nelaw kooku dina gis lu ne ci guddi gi kooku dina gis lu ne ci guddi gi mara détaillé moo tax foofu it organiser ko baax na bañ a topp sa bakkan yonent bi moo mel noonu